Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin el-Fatihi'l-Fatih. Ellezî bellagar risalete ve eddel emane ve nesahal umme ve keşifel gumme وجاهد في الله حق جهاده إلى أن أتاه اليقين صلى الله عليه وعلى كل من اختفى أثره إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مبكي السنغال مبكي جلدي كم تلايل سنو خلق سنو خلات نجي يكتي نيو جمع كوتي كيبو دكير يومي روتينا كليفي دين زيارة di len ndokel ci at mu bes mi di len massaw choono ban jamono ji jamono choono la te ñoom ñi nek ci bopp njaboot gi choono bi yépp ñoko yanu ñuy nuyu nak xéetu sayyidina muhammad mu di julli di kenn gennul nuyu peuple sénégalais particulièrement ñi nga xamni ñoo fi nek sax fi demuñu fenn té ci ñi nga xamni fi lañu bok waye dañu genn bitim réew buñ ci joggé ñu té ci ñal mu ñu yëkëti ñal mo xamni Sénégal de ko diiné la té ñaari kilifa yu mag bokkon ci ñi nga xamni lér lañu won ci réew mi